salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin. service su état bi yëpp ñi waroon a dugal seen loxo ci waajtaayu màggal gi ñu ànd ko nag ak président comité d'organisation bi nga xamante ni Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadr moom moo ko jiite. li jiitu may leeral ni liggéey bi demee woon tey damay indi nuyoo ak ziyaarawu président de la république Macky Sall di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadr mu jottalil ñu ko Serigne Mountakha ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi mu ànd ak wér te suñu borom ci dogalam yi mu def lépp loo xamante ni naal na ko ngir liggéeyal ko Serigne Touba suñu borom def mu sottal ko ci jàmm. li nga xamante ni moo doon sababu waxtaanu tey wi mooy am na ay ndaje yu ko jiitu ndaje mu ci musa am dañ ci toog waxtaan xool li nga xamante ni moom la comité d'organisation bi tegtal état bi nii lii la ñu yittewoo ngir màggal gi bu ñëwee ak jàmm mën a jaar ci yoon. loolu nag ñi ngi ko tàmbalee woon fii ci sous-préfecture Ndam ba ñu ñëwee ca ministère de l'intérieur Serigne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadr ma koy sant bu baax jiite délégation bi jóge woon Touba. ba ñu ñëwee tamit xool nañ li nga xamante ni moom la ñu soxla yittewoo ko natt ko service su état bu nekk ñu wax ko lan moo ci waru garam sas ko ngir mu def ko ci anam yi mu gën a rafetee. tey bi ñu ñëwee ci ndaje tey mi dañ leen a jox kàddu xool ginnaaw bi gouverneur tënkee fi ñu toll ci liggéey bi ku ci nekk ci service su état bi ñu laaj la lan nga jot a def waaye yamuñu ci loolu ndax mënoon nañoo déglu service su état bi ñu wax ñu yam jàpp loolu ni xañ na lii mooy li nga xamante ni moom la ñu sottee ci li jóge ci rapport bi gouverneur def. dañoo jox kàddu gi comité d'organisation bi ni leen lii service su état bi wax ñu ngi leen ciy déglu ngeen wax ñu lan ngeen ci xam ak lan ngeen ci dund ak ñoom ñu am ay leerlu yuñ ci soxla waaye tamit am ay xalaat yuñ ci indi nga xam ni dafa mel ni jokkale bi ñuy jokkalante ci tàmbali bi ba léegi moom lañ doon wéyal. bi ñu waxtaanee ci loolu yépp nag ba noppi gis nañ ni li service su état bi jëloon ci wàllu engagement ci wàll yépp lu ci nekk daanaka matal nañ ko. am na ci yoo xamante ni liggéey bi des na waaye li ci des lu tuuti la xañ na fii léegi tey ak suba dinañ ko mottali bu soobee yàlla. am na loo xamante ni tamit ay xalaat yu bees la yu fi juddu yoo xamante ni buñ ci sukkandikoo muy màggaluk ren gi waaye muy màggal yii ñuy ñëw dina gën a yéwénal ànd bi ñuy ànd di liggéey waaye dina gën a yéwénal tamit résultat yi nga xamante ni moom la ñuy séntu ci liggéey bi état bi war a taxaw ci wetu comité d'organisation bi. wàllu ndox mi am na ay jéego yu rëy yoo xamante ni état bi def na ko ci am na ñetti forage yu bees yu ñu bënn forage yi nga xamante ni amoon na fi ñu def entretien bi ba ñu ngi séntu fukki junni mètre cube yu yokku ci li nga xamante ni fukki junni mètre cube yu yokku ci li nga xamante ni moom lañ daan am naka jekk ci ndoxu Touba. ba loolu jur na sax benn xalaat buñ ci am mooy bu ñu bàyyee ndoo ndox bi mu duggandoo ci réseau bi xañ na mën na sax am lu mu yàq ci tuyau yi waaye am na lu ci dal suñu xel mooy Sen'Eau dina fi toog su fekkente ni benn yàqu-yàqu am na ci réseau bi ñu dal di dem fa nga xamante ni fa la amee ngir indi ci saafara. ci wàllu tamit hygiène ki yor service d'hygiène leeral na léegi liñ fi jot a def ci wàllu tali am na liggéey yoo xamante ni jot nañ ko ci def Serigne Cheikh Bara Lahat mi ngi leeral léegi ni ci guy mbind am na lu ñu fay xaar fekk lu jiitu loolu démb jokkoo naa man mii ci sama bopp ak xultu wax ak moom téléphone te laata may jokkoo ak moom gouverneur laa njëkk a laaj ni ko wàllu tali bi fan lañ ci toll mu ni ma jannatul maxwa ak guy mbind moo des ci li nga xamante ni moom la ñu war a def. ci suba bi ñuy ñëw ci yoon wi ma woowaat gouverneur laaj ko fan lañ toll ci li desoon ci liggéey bi mu ni ma bu jëmee ci wàllu jannatul maxwa la fa nekkoon ci ay pax sakk nañ ko ba defar ko
waaye ci Guy Mbind dafa am ndox mu bari moo xamante ni fi tolloog station bi dafa nekk boobaak léegi ñi ngi koy pomper waaye ndox mi jotu la dem te kenn mënta defar tali ci kaw ndox léegi man leen kon nañ ko baral moo tax démb bi ma yëgee loolu ma ni nañu dolli fanweeri hydrocureur ak général Seck moo wax ko tamit nañ fa dellu ay pompe ngir gën a baral liggéey bi ngir fileeg ñaar fan wala lu ko jiitu fi ak suba ñu mën a am résultat boo xam ni dina leen mën a permettre li desoon ci Guy Mbind te nekk problème au moins ñu am fu ñu mën a jaar ngir coono bañ a am ci ñiy màggal si ak askan wa nga xamante ni ñoo fa dëkkee bu nekkee ci yeneen wàll yi tamit muy commerce muy élevage muy wàllu électricité bi léemu mi nga xamante ni moo fi représenté Sénélec leeral na ko am na ay yokk yu bari yu ci am ci wàllu courant bi ci wàllu lampe yi nga xamante ni taal nañ ko ba tax na bi ñu jeexalee waxtaan wi gis nañ ni engagement yi service su état bi jëloon lu ci bari def nañ ko ba daanaka sotti na li ci noppiwul diggante tey ak suba war nañ koo sottal loolu nag bu amee dañ koy sante yàlla waaye tamit exercice bi ñu def nii li ñu def nii tey wàllu transparence la wàllu leeral la ndaxte du doon loo xamante ni dañuy tëju ni caméra yi du ñu nekk ci biir salle bi wala dañuy waxtaan loo xamante ni kenn du ko fekkee wala dañuy ñëw ni def nañ lii te fekk defuñu ko lu mu ci doon dañuy wax ni lii lañ def ñi yor comité d'organisation bi ñu laaj leen lan ngeen ci xalaat li ci jara joyanti ñu joyanti ko li nga xam ni d'accorduñ ñu ni d'accorduñ li nga xam ni ànd nañ wala ñu gën koo rafetal ñu gën koo rafetal loolu nag ñu ci sant bu baax comité d'organisation bi ci seen lëkkaloo di sant bu baax Serigne Cheikh Bass Abdou Khadr Mbacké di wax ni yàlla nañu yàlla yóbbu ak jàmm ci màggal gi ba lépp loo xamante ni amoon nañ ko ci njort ci yéene ngir def lu baax yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njort ba mu doon màggal yi nga xamante ni day doon màggal yi ñi comité d'organisation beeg état bi di bokk di liggéeyandoo ñu am ci lu kawe suñu njort daje ci ak ngërëmu Serigne Touba allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Sëriñ bi ñi ngi lay nuyu bu baax ci turu comité d'organisation bi di fab nuyoo ak ziyaar yi mbokk yi jagloo yépp teg ci sa loxo di leen njokkeel bu baax a baax ci xew-xew yi ñu jëm nuyu monsieur le ministre di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp di fab nuyoo yooyu nag di ko teg ci loxo gouverneur de la région mu tegal na ko ci seeni loxo yéen ñëpp sëriñ bi ñu amoon kàddu yu gàtt wala ñoo dugg ci liggéey bi rek ay cant yu ma la bëggoon a jottali ci sa kanam ndax liggéey bi tey yaa na ko sant sa ndigal lañ ci diglu yow lañ ci jokkool mu jëm ci comité d'organisation Grand Magal de Touba kon bu fekkente ne dañ koo séq ak ay nit gis ci seeni taxawaay bu jotaay bu mel ni amee yàlla na ñu jottali ay cant jëme ci ñoom loolu nag ñi ci jiital monsieur le sous-préfet bi nga xam ne moom lañ gën a jege muy sunu interlocuteur direct waaye nag topp ko ba ci gouverneur déplacé wu na ñëw fii ànd ñun ay liggéey di ci teg effort di ko jaare ci DGM ak Bamba mi nga xam ne mooy point focal am fii ci Touba DG bi wax dëgg am na ay taxawaay ak ay engagement yoo xam ne ci moom laa njëkk a gisee DG bu nga xam ne jël na ko ci par rapport ak ndox mi loolu it lu mat a firndeel la waaye li ci gën a kii mooy innovation yu mag a mag yi ci am yoo xam ne nangu noo diglu en tant que ñi dëkk ci dëkk bi di doomi dëkk bi di subir jafe-jafe yi waaye nangoo diglu suñuy xalaat par rapport ak màggal gi ñu jëm liñ ciy teg rek mooy amoon nañ comme ni mu ko xamee moom amoon nañ benn sunu benn étude bu ñu defoon boo xam ci diagnostic la jóge woon mu
jural nu plan d'action mu tàmbali woon di ci dox ñu ngi ñaan yàlla rek bu màggal gi jeexee ñu continuer loolu mu bañ a arrêté parce que problème mu ndox Touba problème mu structurel la suñu bëggee bu màggal ñëwatee mu gën a woyof ci yow gën a woyof ci ñun ñëpp il faut que plan boobu ñu jëm ko continuer exécuter ko entièrement ba xam lan la ñuy jox fii ak màggal ba bu màggal ñëwee ñu mën a xam ni ñu doxee loolu rek laa amoon ci lu ma lay wax ci jëme ci wet googu parce que gis naa ni li ñu engagé woon ñun ñëpp ci yaa ngi ciy dox boobu ba léegi ñi ngi ci nag ci phase d'exécution boo xam ne gis nañ la waxoon nga ni yow doo bàyyi ak équipe bi ak ñoom da ngay ñëw toog si ak ñoom ngeen ànd liggéey loolu it bu màggal gi jàllee danañ gis résultat yi waaye rafet na njort bu baax ci ne suñ plan d'action ren bii nga xam ne ñun ñoo ko élaborer ensemble dana soppi lu bari par rapport ak li daan am sëriñ bi kon ñu wéyal liggéey bi li jëm ci AGEROUTE ak ONAS AGEROUTE monsieur Xultu bu waxee ne bilan bi mu joxe léegi xaw na maa jaaxal lool waaye li ci gën a doy waar mooy bu fekkente ne xam nañ ni ñoom mënuñoo liggéey nawet dañ xam ne màggal gi ci nawet li jëm lan moo teewoon ñu mën a préparer par rapport ak loolu parce que gagné nañ du temps mu mel ni màggal gi at yi yëpp ñetti at a ngi nii ci ginnaaw ñuy wax ne màggal gi ci nawet li jëm defe naa disposition yi ñu waroon a jël par rapport ak loolu it rafet na ñu jël ko waaye ñi ngi rafet njort ci ne màggal yi ñu jëm dana gën a ratax waaye ren moom fooguma ni circulation duñ ci am problème donte nag taw bi moom yàlla koy wàccee du tàggu kenn xam nañ ni gis nañ effort yi ñu def waaye nag effort yooyu bu ñu ko jëloon mu jiitu je crois que dana gën a woyof ci ni mu demee ren waaye nag loolu la yàlla dogal xëy na waaye wax dëgg yàlla ONAS bari na ay tëli yoo xam ne endommagé na ko fii ci digg ci li wër jumaa ji ba fi mu ne nii yàq na complètement dem beeg dikk bi rawatina ay égouts yoo xam ne à ciel ouvert la amul couvercle amul dara ci mën na jur ay conséquences yu garab parce que ay canal yu xóote ci am yoo xam ne ko ci tàbbi mais c'est fini wala boog ci ay at a ngi nii lu mat ñaari at dëkk bi yëpp situation boobu liy dund waaw waxoon nañ ko it lu jiitu màggal gi di ñëw mais benn effort gisuñu ñu def ko ci par rapport ak loolu mënuñu su koo ñàkk a wax ndax dafa concerné dëkk bi nit ñi di ko gis buñ ko waxut it nit ñi xam nañ ko dañuy jàpp ne kon ñun ñi toogoon fii di wax waxuñu lu ñu xam ci nag nit ñi ñoonu tax di liggéey ñoonu tax di wax mooy wax ne Senelec aussi dëgg la ay ñi ngi liggéey bu baax mais nag yàgg nañ ko wax entretien yi ñuy def dafa war a jiitu màggal loolu ay at ñu di ko wax vraiment bu màggal ñëwee ñuy def ay entretien coupure yu bari yi ay entretien moo koy waral ak maintenance te loolu li muy def ci réseau hydraulique bi xam nañ ko loolu bu fekkonte ne di jiitu màggal kon seen liggéey dana gën a yëwén dana gën a feeñ waaye nag lu ngeen mën a def it bu coupure amee faaw ñu ne coupure am na technique nga xam nañ ne technique am na ci yoo xam ne mën na bañ dépendre ci yéen waaye defe naa bu ngeen jëloon précaution aussi yi ci war par rapport ak màggal gi parce que wax nañ leen ko ba tàyyi ne lu jiitu màggal entretien dafa war a jiitu préparation loolu yàgg nañ ko wax li ci des mooy sëriñ bi sous-préfet taxaw na ci liggéey bi taxawaay yu am solo loolu monsieur le ministre faaw moo xamal la ko parce que amul benn yoon bu nga xam ne danañ ko soxla mu tàngam lanu day jóg di ànd ak ñun sur le terrain lu ñuy def ñoo koy ànd di def te ànd lenn lu nga xam ne ay problème dong lay doon waaye mukk du feeñal benn yoon ne dama sonn ci dara wala lu mel lu il est toujours à l'écoute saa soo waxee moom mu tontu la loolu it lu mat a
lu mat a wax la xam naa sëñ bi duma guddal damay delluwaat kàddu ga rek di ñaan yàlla mu may nu màggaluk jàmm pandémie bi am it dégg naa nga tudd ko léegi ci sensibilisation ak yu mel noonu waaye na ci comité bi doon doxi daaw ren jëlaat na ci ay dispositions yu raw yu mu ci jëloon daaw ànd ko ak comité d'alerte et de prévention bi nga xam ne moom lañu am ca professeur Lamine Gueye jiite ko kon loolu ci ndigalul sëñ bi niñ ci daan doxee disposition buñ ci jëloon daaw rek jël nañ bu ko kawee ren ànd ko ak personnel de santé yi fi nekk yëpp kon daal loolu lañ amoon sëriñ bi ñi ngi jéggulu ñëpp di yamale foofu kàddu yi rek di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamani hala maahin maal absa wa safar